wala amalikum manla yi nyiye-nniye ya jigen ya guwar alginian bu ma daou nuyo ba pare suku sen ne gis na bohannin bi ma def madef maa ngi lay gulu di suku kanam di julip-julip adama ak adormu adama di tsir at carminyar di tsir at tsir di doom di yaay di papa a dom. Di bal lo kep ye nyep man lenye bal lo ak. Euh, Ndak sanke def na video bo khamne bi man joteye nouvel bi. Tid na tid go khamne an dotouman k sa ma sabon. Euh, ma def video biti sa si. Paske bo bo man gen rega rek bandi sal tse yi def lo khamne dunonou. Sme titan gen seme epel

Gadeflour men ni. Nè ma verse l, ma ma verse la. Gadejoch moun nouvel. E tou mè gèm ko, vilipande ko. Te nyi ma wak, gèm nanen lini ma wak, lini ma wak nou nou darou di chi deg, lini de ma wak mwen deg. Lègen ak, djegoulou nan njip, te nyan rengen bal ma. Yon ak, dèzyem ma yon la yo wakal. Verse ma bi defnako.

nga verser watal sama khalis sino ni ma defé vidéo bi ni ad defé won beulé xam nga man awma lenn lu may daw ad lu may ragal man suma toñé ballu suma toñé ballu mais nak comme ko toñ so verser wul je te donne une à deux journées nga verser sama khalis sino dina guenné lepp té dina wax kan nga té gëm na né bu goma wax dé bu goma wax dé té bu may wax tamine duma ci bi rek dé

Deme yon yon yon, man yon diyet sou kodi diyet golo, la chedes man an mwom la, tok len yon diyet golo. Bouman fayil bounen, mwen wili pande ko. Koko amoul demol man yon diyet, gen bal man an gout dine jire jefou.